Bismillahirrahmanirrahim. Jinsul mawlud, le sexe d'un bébé. Cosaanu nene bi fan la jógee hatta zamanin qaribin même bu yàggul ba ci bu yàggul kaana al i'tiqaadu as-saidu li nga xam ne moom lañ gëmoon ngëm-ngëm bu dominé nga xam ne ñëpp moom lañ gëm d'accord ci mooy anna jinsal mawludi tuhaddiduhu xalaayal ummi ñu jàppoon ne cosaanu nene bi li koy déterminer ñu ngi koy déterminer par la cellule de la mère ci cellule yaay bi aw alal aqal wala boog ñu ne au moins tuhaddiduhu xalaayal ummi wal abi wala boog li koy déterminer mooy cellule yaay ji ak bu papa ji muy tamit ata ñoom ñaar walakin alqur'ana mais alquran atana maalumatin muxtalifatan information yim ñu jox wóote naag loolu nit ñi jàppoon an hadha al mawdu' ci domaine bi haythu zakara alquran wax ne anna zukurata la masculinité affaire pour góor am wal unasata ak la femelle pour jigéen am tuxlaqu bi nutfatin ñu ngi koy créer ñu ngi koy bindee ci benn toq iza tumna te loolu ci góor lay jógee wa annahu xalaqa zawjayni borom bi mu wax ne moo bind ñaari paire ñaari xeet yi az-zakara wal unsa góor ak jigéen min mu nutfatin ci toq ma ni iza tumna benn goutte de semence bu ñu éjaculé ci la binde góor ak jigéen inna tatawurati alxasilata fi ilmi alginat wal biologie les progrès de la génétique et de la biologie mooy ñi nga xam ñooy yëngu ci xam-xamu ëmb doom ak wasin ak xam-xamu dund yiy dund asbata d'accord nañ diqatal maalumaat ci ay information yu xarañ alati ataaha alquranul karim ak ñu ko dëggal te d'accord ci saxal nañ ko bu leer waxat fuhima al ana dégg na léegi di comprendre nañ bu leer ni ana jinsal mawludi tuhaddiduhu nutfu mani rajul est déterminé par la cellule de l'homme pas la cellule de la femme du jigéen bi góor gi la wa anal mar'ata ndaw si la dawra laha amul benn rôle bu muy jouer fi hasil amaliya pour doom mu nekk góor wala mu nekk jigéen doom dina am nag góor yi jigéen daje doom am mais pour mu nekk góor wala mu nekk jigéen kooku mi ngi dépendre ci góor gi al chromosomat yow al chromosome yi nga xam ni ay mbindee fonda mbindaa foon yoo xam ne ci ñoom la yàlla jaarale doom pour mu nekk góor wala jigéen hi al unsuru raisi fi tahdid jinsil mawludi alors ñoom mën a déterminer ndax nenn bi góor lay doon wala jigéen nga xam ni dafa am ñaar ci chromosome yooyu ci 46 chromosome ñu tudde leen chromosomatul jins mas'ulatun an tahdidi binyatil insan ñoom ñaar ñoom ñoo yore responsabilité pour déterminer ndax kii nenn bi góor lay doon wala jigéen wa hadhihi chromosomat hiya mooy x lañ ko tuddee bi ci des y mooy y fi zukari bu dee góor wa x ak beneen x ci ndaw si haythu yusbihu shaklul chromosomat hadhihi al ahruf boo gisee ñu tuddee ko nii dañoo nuroog araf yooyu forme benn y ak benn x yaxmilu chromosome y bi as-safrata géniyati al mutaalliqata bi zukura code génétique bi nga xam ne moo aju ci la masculinité pour doom bi nekk góor kooku chromosome bi yore code boobu mooy bi nekk y te ci boobu ci góor lay génne as-safratul géniyati al mutaalliqata bil unsa kooku mooy x bi kon góor bi am na x am na y ndaw si am x ak x léegi bu fekkee ne daje nañ ñaari x daje benn bu jóge ci góor bi ak benn bu jóge ci jigéen buñ dajee def contact ñu daje jaxasoo mu nekk ñaari x mu nekk jigéen bu fekkee ne buy jóge ci ndaw si x la toujours x moo ci mën a génnee
tey nag bi jóge ci góor gi nekk y waay doom ba lay nekk góor parce que ndaw si amul waay boobu y boobu in takawun al insani yabda'u bi taqatu'i wahidatin min hadhihi al chromosomat nee na pour doomu aadama formé wu mi ngi dépendre ci dajeeg ñaari chromosome alati toojudu fi zakar wa fil unsa chromosomat yi nekk ci góor yi ak jigéen bu ñu dajee ala shakli azwaj dañu nekk comme père comme benn couple wa kullu mukawwinatil xaliyatil jinsiya lil unsa lépp bépp composant yi nga xam ne ñooy formé doom pour mu nekk jigéen alati tanqasimu xilaal al ibada bu dee bu ndaw si parce que bi nen bi génnee ci ovule bi rek day daldi partagé wu li ñuy wax l'ovulation bu ko defee day fabriquer ay chromosome yoo xam ne bi muy boo xam ne X lay doon mais bu dee bu góor moom day fabriquer ñaari chromosome benn bi nekk X benn bi nekk Y léegi nag iza tahada chromosome X min al mar'ati bu fekkee ne chromosome bii nga xam ne mooy X def na contact jaxasoo naag ma nutfatin tahtawi ala chromosome X ak beneen chromosome bu nekk X min al rajul jóge ci góor gi yakuna al mawludu unsa bu ko defee nenn bi jigéen lay doon waaye wa iza kanat an nutfatu tahtawi ala chromosome X bu fekkee chromosome bi jóge ci ndaw si moom mi ngi yor X te moom rek la mën a yore bële nekk waay bi jóge ci góor gi nekk waay yakun day nekk al mawludu zakaran di góor wa bi kalimatin ukhra ci beneen façon waxen ina jinsal mawludi daal tu haddiduhu chromosomatu zakar ki koy déterminer mi ngi dépendre ci chromosome góor bi alati tattahidu day ñëw jaxasoo ko def contact ma booy detil mara ak dégg nga ovule ndaw si walam yu'raf ayin min hadhihi al-ma'lumat information yi xamuñu ko woon de qabla an yuktasafa ilmul génat la génétique xam-xam bi gëstu ci ëmb ak jur ak dundu fil qarni al ashrin ci 20e siècle lañ ci gëstu ba xam lii wa bil fi'li effectivement fa inna al kasira min al hadarat civilisation yi fi jaaroon kaanat ta'taqidu luñ jàppoon gëm ko mooy ana jinsal mawludi cosaanu nenne bi yuhaddiduhu jismu al unsa ki koy déterminer mooy yaramu ndaw si wa li hadha kanat al mar'atu mulamatan jigéen dañ ko daan balaame di koy yadd iza anjabat unsa bu masaana jur jigéen ñu ne ko yow la jiñ ko doy dal ko fekk ñoo bëgg ñoo doom bu jigéen boobu fii hiina an al quran al karim te fekk al quran moom kasafa leeral na maalumatin tanfi hadi al xurafat indi na information yu dàq superstition yi nee na demewul noonu de loolu teguñ ko fenn wax boobu amul preuve qabla salasata asara xarna lu jiitu daanaka man ne 14 siècle mu leeraloon ko min iktisafi génatil insan bi ñuy trouvé dégg nga lu ñuy tuddee dégg nga la découverte des gènes humains lu aji ci doomu aadama jur ak juddu ak dundu avant ñu koy trouvé xam-xam boobu alquran leeraloon nañu lii lépp wa asara ila anna asla jinsil mawludi le sexe d'un bébé ci saanam la yahudu ilal mar'ati alquran waxoon nañ delluwul ci ndaw si bal ilal maniyi ci sperme bi allazi yaati min ar-rajul bi jóge ci góor gi ca la doom di génne léegi nag ci biir sperme boobu am na spermatozoïde yi cay génne am na boo xam ni day fabriquer ay chromosome X ak Y mais ovule ndaw si moom bu génne ci nenukaay bi ci lay fabriquer ñaari X relam bu ñu dajee daal def contact X ba jóge ci ndaw sa dajeeg X ba jóge ci góor doom ji nekk jigéen bu fekkee ba jóge ci ndaw sa X la sor moom X kese la am góor bi waaye génne ci moom buñ dajee doom bi nekk góor lii borom bi leeraloon nañu tabaraka wa taala ne lii mi ngi jóge fee ci góor mais jógewul ci jigéen biñ demee ba def gëstu bu mag nag trouvé nañ lépp fekk alxuraan leeraloon na ko kan moo wax lii kan moo xam lii kan moo xamal yonent bi alayhi salaam lii
tabaraka wa taala moom mi ko yónni ko ñu ngi koy dollee gëm di ko kañ di ko bakk di sàkku ngërëmam yonent bi alayhi salaam ñu ngi koy dollee topp ci li ko yàlla yónni gëm ni yàllaa ko yónni di ko ñaanal xéewal ak jàmm tabaraka wa taala ñu ngi koy gërëm di ko bakk